est-ce que mos ngaa xam baatu Chine fan la jóge est-ce que mos ngaa xam histoire Chine civilisation Chine baatu Chine mi ngi jóge ci seen buur ba fa nekkoon ci 200 at laata juddu Jésus-Christ mu doon wuyoo ci turu Qin Shi Huang ci turam Qin ci la baatu Chine jóge moom mooy ki njëkk a créer écriture chinois mooy façon écriture bii ngeen di gis ci image bi mais nag bi mu génnee àdduna 200 at laata juddu Jésus-Christ dafa bàyyi benn bàmmeel boo xamante ne ba fi may waxee ak yow nii bàmmeel bi kenn mënu faa dugg parce que daf ko protéger aar ko mu nekk ay mystères yu exceptionnel yoo xamante ne moo fa nekk te képp koo xamante ne di nga essayer pour dugg fa rek mën nga ñàkk sa bakkan lu matu 8000 soldats yoo xamante ne ban la ko tabaxee mooy soldats yi ngeen di gis ci image bi ñoom la fa teg mu nekk trésor bu exceptionnel boo xamante ne bu mu bàyyi ci ginnaawam la yemut ci loolu aussi parce que bàmmeelam dafa bàyyi benn substance bu tudd mercure substance boobu noonu képp koo xamante ne noyyi nga ko rek mën nga faatu ci saa si mu nekk ay façon de protection yoo xamante ne daf ko bàyyi ci bàmmeelam lim ci jublu rek mooy mu tëdd dee ci dee boo xamante ne éternel lay doon suturaal boppam aussi ba bàmmeelam kenn du ko laal. histoire bi nag compliqué na bien sûr mais dinaa la ko expliquer détail par détail nga xam civilisation Chine xam histoire Chine di la wax canal bi nag nit mënu fee nekk di ma seetaan te du am xam-xam duma yem ci Sénégal duma yem ci langue italien duma yem ci suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne def nañ lu nekk Sénégal mais dama ciy boole aussi di la xamal àdduna bi tey dinaa ñëw ak yow ci Chine beneen yoon dinaa ñëw ak yow ci Japon dinaa ñëw ak yow ci arabe yi ak seen culture dinaa ñëw ak yow ci français yi dinaa ñëw ak yow ci américains yi dinaa ñëw ak yow ci égyptiens yi dinaa ñëw ak yow aussi ci sénégalais yi séeréer yi pël yi lébu yi duma bàyyi benn incha allahu taala di la wax mën nga di ma xaar chaque jeudi ci sa émission documentaire en wolof ma di la expliquer histoire yi nga xamante ne jot naa xew ci àdduna bi di la wax ce moment-ci c'est le moment de la révolution des jeunes sénégalais. Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. I found my way, I found my way. xeetuk Chinois ñi ngi sosu 3 at laata juddu Jésus-Christ. benn xeet la woon bu nekk ci continent Asie mais nag dafa gënoon a jege li ñuy tuddee fleuve jaune. fleuve jaune ab dex la boo xamante ne couleuru ndox ba couleur bu jaune la loolu moo waral ñu daan ko tuddee fleuve jaune. dëkk ba nag mën naa ne benn village la woon boo xamante ne ay baykat ñoo fa nekkoon te ña ëppoon ca baykat ya dañ doon bayal ñi nga xamante ne ñoo gën a am xaalis ca dëkk ba maanaam ña gën a pauvre ca dëkk ba ñoo doon bayal ña fa ëppoon xaalis ca jamono jooja. ba tey am na ca ñoom ñoo xamante ne ay ñawkat lañu woon am ci ñeneen ñoo xamante ne liggéeyu ban lañ doon def maanaam jël ban di ci layat ay ndaal wala ñu ciy defar ay cin yu mën di toggee am ñeneen ñoo xamante ne nag dañ doon ràbb ay yére yoo xamante ne mën nañ koo sol mu nekk ay liggéey yu bari te wuute ñu daan ko amal te jamono jooja.